asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa Darou Salam Chifaou ñoo ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewalu yaatu defar àdduna ak àllaaxira di ko ñaanal fu waaye mën a nekk nag defar àdduna ak àllaaxira ñoo ko leen ziar bu baax. tey nag ñu ñëw ci yéen ak lii mooy gam solo gu jóge ci Faatihatul Kitaab di wax ne nag ngeen abonné suñu seen YouTube ndax xam ne lépp luy njëriñ rek dana fi jaar ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. tey jii nag ñoo ngi nekk ci di leen ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube xam ne lépp luy njëriñ rek dana fi jaar te bu ngeen abonné nag ngeen bañ a fàtte bës tous cloche notification bi bu ko defee mooy waral vidéo bu ñu dugg rek mu ñëw ci yow. tey jii nag ñu ñëw ci Faatihatul Kitaab muy léemaay gu am solo léemaay gu jóge ci biir alxuraan. léemaay gi nag mag ñëpp ko daan di léemoo amul ko daan génn këram daawul génn këram te léemaa boobu léemaay gi ndax léemaay gi nag boo ko léemoo ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala boo jógee sa kër da nga delluwaat kon léemaay gi lu am solo la. mag ñi nag daanañu def ay secret ci baati faate yi muy fukki baat yi ak juróom ñaar fukki baat yi ak juróom-ñett ñaar fukki baat yi ak juróom-ñett moom mooy ligne bi njëkk ligne Tuuba moo waral 28 boobu ngay dégg mu siiw 28 looloo ko waral kër bañ koy ligne bàgg ci ñaar fukki mbedd yi ak juróom-ñett lañ ne bàyyi leen foofu ba lëkk ñu door ko àggalewaat moo tax barke wàcc ci dëkk bi ak borom dëkk bi ndax alxuraan da doon jëfandikoo moo waral 28 boobu ngay dégg 28 nag boo ko déggee mooy ñaar fukki baat yi ne ci alxuraan ak juróom ci Faatihatul Kitaab ak juróom-ñett te Faatiha mooy ubbi lépp Faatiha mooy sabul masaami Faatiha mooy ubbi lépp. léegi boo ci léemu nag ni ngay def bismillaahi rahmaani rahimi alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmi fii nga am fi ñaar diini iyaak daal di koy continuer nag naa budu ca beneen loxo càmmoñ bu nga koy continuer naa budu wa iyaaka nasta'iinu ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdoobi nga ne alayhim wala daalin ca loxo càmmoñ muy Faatihatul Kitaab mu jeex. kon noonu lañ ci léemoo boo amee fii boo commencé bi Faatiha ba agsi fi nga yem da nga koy continuer ci beneen loxo càmmoñ wala muy ñaari loxo yi ndax ñaari bi 14 la ba 14 rëdd la am muy 28 ndax boo xoolee bu ne ci 3 la am baaraam bu ne 3 la am baaraamu début rek mu am ñaar baaraamu début mu am ñaaram a ngi nii bii lay am moom fi nga teg baaraamu début fii ngay teg ak fii muy ñaar léegi bii am 3 bii am 3 bii am 3 léegi nga def 3 fois 4 muy 12 nga am ci biir de muy 14 ak 14 nga amaat ci loxo bale muy 28 noonu ngay jàng Faatiha ji ba mu àgg bu ko dee boo xëyee nga raaj sa kanam kon nii ñu la wax saa boo ko léemoo ci Faatihatul Kitaab foo mën di dem da nga ñëwaat foo mën dem dina nga ñëwaat sa kër insha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom. tey jii nag bëggoon ngeen xam moo taxan mu leer ci seen bopp bu ko dee buñ ko na wax ci wax nii rek du leen ko mën a xam mais buñ ko leeral leen ci vidéo bi rek leen ko mën a xam yéen ñëpp muy léemaay gam solo nag kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwul yaa defaraat dina ko àllaaxira